est-ce que góor ak jigéen mën nañ nekk ay xarit fankihuhunna bi izni ahlihinna lu ci yàlla teg wa aatuhunna ujurahunna lu mu ci teg muhsanatin gayra musaafihatin wala mutaxidi axdaanin waaw axdaan kon danga ko dàq yàlla wax yàlla mooy góor ak jigéen mën ñu xaritoo yàlla dane na ngeen takk jigéen ñi ci seen ndigalu kilifa waaw na ngeen leen takk ñu nekk ay jigéen ñoo xam ne ñu sangewu lañ sàmm seen bopp du ñu njaaloo te du ñu nekk di uti xarit bu dee jalaalay ni dane xarit mooy far duñ uti far dëgg la ak góor mooy lam jalaalay ni loolu principe boobu lay nekk défendre ko ci tafsiram ibnu kasir moom tuddul far far mooy ki lay waaj a takk waaw ki lay waaw far bokkul ak faru ki lay bëgg a takk sax nga xam ne labat la mais far mooy koo àndal pour njaaloo diggante góor ak jigéen yàlla tëj bunt boobu gis ki wax kii sama far la waaw ci wolof waaw moom laa faral xam nga far gu dem ay at moom nekkatul far ci diine lañ bat la du labat da ngay farak nit ki pour jël ko mu farak yow pour jël la labat la takk du yàgg waaye nangami at lañ bat la nekkatul labat léegi xoolal ibnu kasir nee na ibnu abbas nee na mutaxidaati axdaan yax ni axilla yaani axilla mooy ay xarit loolu mu wax la abi hurayra mujahid shu'bi dahaak ata al xurasaani ñoom ñëpp ak yaxya ibnu abi kasir ñoom ñëpp dañ ne li yàlla namm ci wala mutaxidi axdaan mooy axilla hasanul basri gën koo firi ne as siddiq mooy xarit ut xarit yàlla dafa tere jigéen ji mu dem uti xaritu góor sa mata ak fii ak a bëri ñoo xam ni seen xarit jigéen dañuy jaawale xame ak xarit ba tout le temps xame gu yàgg mais xarit yonent bi daawul ànd ak saxaaba yi am benn jigéen bu ñu daan faral di seeti di ko seeti ñu fa toog ba mu leen di reyal gàtt waaw am na bokkul ak ba tey yonent bi waxul benn yoon ne xaritam la xaritam la dane law kuntu mutaxidu xalilan la taxastu aba bakrin xalilan bi muy faatu dane su ma demoon man bay ut xarit abou bakrin laay def xarit waaye uxuwatul islam moo am bokkoo ci lislaam waaye waxul dana tànn benn jigéen def ko xarit xaritoo mooy ki nga xam ne xam nga seytaane lislaam boo gisee mu naan la bul xool bul jigéen ji bum ray baatam buy wax waxul na qawlan maarufan na wax ju correct balaa ko góor di xemem tax daana bil qawl seytaane dafa gaaw pour diggante góor ak jigéen mu dugal fa nobel xaritoo guy soppiliku nobel léegi yow mën nga rëcc naan non man loolu sama xel demu ci mais est-ce que moom xelam du ci dem sama taal mère Thiama nanguwul li nga wax de waaw bu ko neexee bañ a nangu Thiama loo wax non dama ne am ban isa moo génne boobu de mais xaritu góor ak jigéen am na am na waaw d'accord non mère Thiama daf ma neex raxul dara man am naa xarit yu góor am gis naa xarit yu góor yu xam ne raxul dara ci àddina te ñooñu ay mag raxul nobel raxul nii mbëggeel nii bëgg a gaalu tànk nii bëgg soxna Zeynab mën na rax nobel au début après ñu xam ne c'est impossible ñu non day rax Louis da xoolal xam nga man damay dégg ñuy wax naan loolu mooy golo yéeg na da wàcce wala bëgg a yéeg affaire yooyu man góob ma loolu te ñi ma télé laay waxee te ñooñu ma nekk seen ay sama ay xarit ay kilifa la mais est-ce que li Oustaz Makhtar wax dégg nga xarit dafa jafe est-ce que du baat yi la ñuy dugal ci laay wax de foofu laay waxee waaw xaritoo góor jigéen man damay am naa sama càmmiñ boo xam ne këram sax su amee coow daf may woo téléphone ni ma sa kër ga da yëngu na waaw loolu day am xam nga bu jëlee soxna sax balaa man lay waxal ma ne ko waroon ko def lii def nii te boo defee na nga neexal soxna yi loolu nit ki yàlla moo leen booloon ñëpp dañ naa moom sama waay la te du ci benn sapeur pompier ba mu ngi fi Aziz Gueye mu may dégg këram maa koy lijjanti balaa sërëm dañuy wax sax këram bu nañ leen wax Fat Baaba damay jógee fi dem di ko lijjanti ji te musul wax bu déplacé dañ sax man sax dama ko rus léegi man moom sax dama ko rus ndax fulla ji mu am ak loolu moo tax ma ne xarit bu góor am na waaw léegi foofu charia dàqul ne amul pour ñu leeral ko yi tamit mais dafa am xarit ay façon la ba yegg ci dëggi xarit sama taal amoo ay xarit yu jigéen xame am naa ci xame ay xame xarit yu jigéen
ndax lan atiyatu saqar kilifa gu mag la ci borom xam-xamu lazhari daf ne xaritoo baynal jën say ni ñaari nit ñu bokkul muy góor ak jigéen rek ci tënk mu ne sharia daf ko utal ay frontière waaw utal ko ay limite ay xudut waaw utal ko ay tëralin tëralin yooyu bokk na ci sax xarit bi du ngeen ku góor ak jigéen du ngeen wéet te xaritoo dëgg day laaj wéet yéen ñaar wéet du ngeen wéet góor ak jigéen doo ko jox loxo ci sharia ni muy tënkee xarit doo ko jox loxo